te nag histoire bi ñuy indi mooy tuumaal nit ba noppi tëj ko tooñ gu méttee métti. ñu leen di wax di ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy siifur ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi tey partager vidéo yi te di ko sem tey joxe sa commentaire. kon nag ñu daal di ñëw andil leen histoire bi. man nag sama dund naa ci lu metti loo xamante ne metti na lool, ndax man dama nekkoon koo xam ne ab donga daara laa woon. bi nga xamante ne jàng naa ci daara ji ba noppi ba def lépp loo xamante ne war naa koo def, ma daal di dem daal di ñibbi soobu ci li nga xam ne mooy liggéey. waaye fu ne dugg naa fa ngir di wut liggéey. daanaka lu ci bari ci ay yoon la ma daan fekk, léeg-léeg daanaka ma daan dem ay dëkk yu bari yu wuute yoo xamante ne ginnaaw bi nga xamee ne am naa ci lu ma jàpp moom laa daan def. ndax liggéey bi ma daan def lu ci bari mooy dama daan jënd di jaayaat di ko yóbbu ci ay dëkk. waaye dafa am bis ma jënd samay bagage daanaka jële ko ci barab war koo yóbbu ci barab jaay ko. waaye nag bagage yi bi nga xamante ne jënd naa ko dafa am ci horaire boo xamante ne ci laa waroon a dugg ngir daal di koy yóbbu. yàlla dogal bi nga xamante ne dugg naa ci li nga xam ne mooy horaire boobu nga xam ne ci lan war a daal di yóbbu sama bagage yi. yàlla dogal ñu dugg si di dem ci yoon yi ba mu yàgg ñu daal di ñuy arrêté ci yoon wi, ñun ñëpp daal di taxaw. daanaka ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon di contrôler li nga xam ne moom mooy biis bi daal ñuy wàcce, ñu daal di wàcc ñu dugg ci biir oto bi di xool bagage yi. bi nga xamante ne ñoom ñi ngi visite bagage yi, xam naa xëy na du ñàkk dañoo boole wala nu demee nu kenn xamul, waaye daal man jaaxal na ma. waaye fépp la nu visite. bi nga xamante ne ñi ngi xool ba agsi ci benn saak boo xamante ne bi nu ubbee saak bi daanaka dañ cee fekk dorog boo xamante ne moom moo ci daal di nekk. ñu daal di laaj kan moom lii, waaye kenn nanguwu la daal di wax. waaye man maa ngi toog na le jàpp ne man moom kenn xalaatuma di ma jéem a laaj wala mu ma koy jéem a fooge wala dara. maa ngi toog ne boole ma sama bopp ci programme bi. waaye bi ñu laaj kenn nanguwut a wax, ñu daal di jubal si fi ma nekk fekk am na ñu fi toogoon. waaye man defuma lenn lu dul maa ngi yor sama téere sëgg ci di jàng, ndax man léeg-léeg su may voyage lu bari wala ma nekk fenn toog damay yor sama téere di jàng. bi ñu jubal see ci man nag, man damaa xamul ñoom dañoo tiit, damaa xamul ñoo ko ci jublu, damaa xamul dara. waaye ñaar ñu toogoon foofu daal ne ñu daal di laajte kan moom saak bi, ñu daal di may joxoñ daan ne kii de lañ gisoon mu yor saak bu mel noonu. man biñ ko waxee sax damaa def ay ree, sama àdduna jépp daal di tukki. ma jàpp ne ñii moom xanaa dañuy kaf rek waaye ñemewuñoo dëggal, ndeke yoo dañuy daal di dëggal. ñu daal di may jël daal di may jàpp daal di wax ne nii rek ngeen di def bu ngeen ñëwee di mbubboo diine ji, ku leen gis jàppe leen ay nit ñu baax, ndek ay trafiquant yu mag ngeen, ñu bon ngeen. lu ne ñu wax ma ko daal di may jàpp foofu noonu daal di may yóbbu. te liñ may waxal man taqewu ma ci, laalewu ma ci, jegewu ma ko, xawma lu mel noonu, te man musuma koo gis. man xetu poon sax bu ma xeeñee sama bopp bi di met, waxantuma laa may xam lu yàmbaa. dama jëllale naan damay jéem a def ay waxi dorog ak yu demee noonu. ñu yóbbu ma fi nga xamante ne moom mooy ci kaso bi daal di ma fay tëj. daanaka yàgg naa fa lool, ndax tardel nañ ma fa. daanaka su ma la waxee tëj nañ ma daanaka juróomi at yoo xamante ne nekk naa ko ci kaso bi, ci loo xamante ne taqew ma ci, laalewu ma ci, defuma ci dara. daanaka dund naa ci kaso bi diir bu yàgg, mu doon lu metti lool ci man. daanaka tardel nañ ma juróomi at yoo xamante ne dañu ma daldi mujj
bàyyi daal di may setal daal ne ma yow defoo dara, liñ lay waxal taqewoo ci laalewoo ci benn yoon, daal di may tardeel ay at yu bari yoo xamante ne kenn xamul at yooyu daanaka lan laa ci mënoon a def ak lan laa ci waroon a mën a am. waaye it may sant yàlla ci loolu bu baax a baax, ndaxte day dama mujj rek xam ne gëm yàlla lool, xam ne lépp lu yàlla def ci jaam bi rek am na lu mu ci namm. ndax li ma ci sant yàlla dama jàpp ne mission bu ma sunu borom jaarale woon la, am lu ma waroon liggéey. ndaxte day diirub loo xamante ne maa ngi ko nekk ci kaso bi, ñi nga xamante ne ñoom laa nekkaloon ñu ci baree bari, ñi jàngal naa leen bañ feri ji, ñi jàngal naa leen banu sori, te ñu ci bari dama leen daan waar di waxtaan ak ñoom, di leen génne ci li nga xamante ne ci lañ nekkoon ba tax ñu andi leen fii, ba nga xam ne bari na ci ñoo xamante ne ci lañ waaroo ba bàyyi lépp loo xamante ne moom lan doon def. waaye it xame naa fa lu bari loo xam ne yokk na ma xam-xam ci àdduna, ndaxte day gis naa fa ñu bari ñoo xamante ne daanaka dañu leen a tooñ andi leen fa tëj leen. xame naa fa ne réew mi bari na fa ñoo xamante ne ñiy gën a sonn ak ñiy gën a yàgg daanaka ñu ci bari duñu def dara, ñenn ñi dañ leen di tooñ. ñi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñuy def te daanaka alal ju bari ñoo koy luubal wala leneen, mën nañu fa bañ a am ab diir, muy loo xamante ne kenn xamul lu mu doon. waaye tey jii fi nga xamante ne daanaka fi laa nekk, ñu ci bari bët yin may xool mooy kii ndagate jàngam meeg li mu def lépp daanaka daf daan mbubboo loolu, waaye da cee raxoon leneen. daanaka ñi nga xamante ne ñi gëm nañ, ñii daldi weddi, waaye mu àdduna ak loolu moo ànd. waaye it sant naa ci yàlla xam ne mission bu ma sunu borom doon dox loola, ndax tey jii nga xamante ne génn naa, bari na ñoo xamante ne nekkoon naa fa ak ñoom ba tey jii ñi ngi wéy di ñëw di ma seet si, te weneen melokaan lañ mel woo xamante ne dañoo jaar ci yoonu siraatal mustaqim, te loolu jàpp naa ne su ma demutoon foofu loolu du am. waaye li ñuy wax mooy nanu bàyyi di tuumaal as gor wala jàpp doomu aadama tëj lu ko ci loo xamante ne yow leeru la dara, taqewu ci laalu ci, wala danga ko ëpp doole wala nga ëpp ko alal wala wan ko nii laa toll ba tax nga jàpp koon daal di ne ko ràjji daal di koy tëj. te sóoraale woone ëllëg yowmal xiyaam day dina ñëw te suñ borom dina leen àtte. kon nan bàyyi xel ci jëf yi bu baax, lépp lu ñuy def ñu ciy sóoraale suñ diggante ak sunu borom. di ñaan ñépp ñi nga xamante ne tëj nañ leen ci kaso yi sunu borom génne leen ci jàmm te jubal leen, te képp koo xamante ne mos nañ la faa tooñ rek tëj la, yàlla na sunu borom daal di leeral li nga xamante ne mooy dëgg gi. jërë ngeen jëf.